gërëm doomam yu baax yi mu jur te xam ni kook yàlla lum fas def ko yàlla keroog la woo doom ya wax leen mbir ma nam doxe woon ku nekk jébbal ko sa ruufoo fa yàlla waaw ñooñu ñoo gëmoon ndax bi mu diggeeg yàlla ba ñu koy xas ci néewi doom muy jooy dem ca Kaaba ga ñaan buur bi subhanahu wa taala ngir mu may ko ay doom buur bi daalanteeg moom ne ko dinaa la may fukki doom ci Xuraysh mu daalanteeg moom ne ko fukkeel ba dinaa ko rey bu boobaa def ko asaka jamonoy dox ba doom ya màgg mu tëbb guddi gént ku ko ne fàttalikul la nga digge woon ak sa borom te dig ba jot na war naa rey kenn ci fukki doom yi xamul nu muy def mu woo seeni yaay wax leen mbir yi na mu demee woon ndem pexe amul li ñuy wax tegoo ay bant lañu koy def ba xam kan lañu war a rey sa doom te ñu nekkoon juróomi soxnaam waaye nag ba ñu tegoo ay bant bopp dee bi dal ci Abdullah te Abdullah du mën a dee ndax moo war a jur ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam borom bis bi te bopp dee ba ci moom la dal Abdullah te Abdullah ndéem Muhammad ci moom la war a jaaree ngir ñëw jamono te bopp dee bi dal ci moom mu nekk nag mbir yoo xamante ni bii buur bi subhanahu wa taala rek moo ko mën a lijjanti mu yeewu jooy ngir yërëm doomam yu baax ya mu jur te xam ni moom yàlla lum fas def ko yàllaaw keroog la woo doom ya wax leen mbir ma nam doxe woon ku nekk jébbal ko sag ruufoo fa yàllaaw ñaan naa ko bul fàtte Ibrahima silwa fi woon keroog ba muy rendi Ismaayila yàlla waaye dégg doom ya nañu goree kenn ku ne joxe nga sag ruu foofa du caa génne lii dañ ñu koy jàngal rek dégg ngeen ci sunu waxtaan sànq xam nga dee mënta ñàkk koo xamante ni bii da nga ni seewa bokkoon ca ña demoon Badar wala Hunayni wala Xaybar koo xam ne da nga ni seewoo na bokk ca saaba yi waaw te dee mënta ñàkk boo dee jullite xam ni fii dañu fee jaar rek di jàll fële mooy dëgg te fële ñu jëm ñii di dem suba ñii di dem ginnaaw suba moo xam mu yeex moo xam mu gaaw ñëpp a fay dem te foofu mooy dëgg waaw kon naka la aji gëm ji di mën a wut façon deewin wu muy bëgg a dee te kat dee dafa am secret boo xamante ni bii nit ñi xamuñu ko kii dee ak façon deewin wu gën a ñàng mbaa wu gën a metti ci nit ñi moo gën a woyof ci moom loolu faw nit ñi xam naa ni sax la ñoom Ablaye Mbaye Peex di wax naan ab ragal moom kenn mënut a fexe ba ñemeloo ko waaye nii laay dee moom bu ko kenn xalaat ñi deewagul di la gis ñoo lay yërëm waaye dee ga gën a metti ci nit ñi mbaa mu gën a ñàng moo gën a sedd ca kay dee dem hôpital ñuy yëkkatee ko tëral ñii di xëy di yendu ceew ñii di fanaan ceew xeeti dee yooyu moo metti accident li muy garaaw garaaw moo xam bu avion moo xam bu oto moo xam ku ñu fetal moo xam lu mën a doon ci nit ñi lay metti waaye mettiwul ci kiñ ko def loolu jullit bu nekk nay sóoraale loolu ci boppam jullit du wut ni nii laay dee jullit daal bu gëmee yàlla nu mu dee baax na bu dul xaru waaye ñi ba mu leen wooyee wax leen ko kenn ku ne nangu nga mu daldi jël sa groupe doom ya ba noppi ñoom ci seen bopp ñoo ko fàttali Ibrahim ba muy bëgg a rendi Ismaayila ci ndigalu yàlla nun doom yi bun fàtte Ismaayila kon te nu muñ ndax yàlla tàbbal nu fil jannaati yàlla dégg nga lañu ca teg ñoom doom yi
nun doom yi ku ciy mën a dee ci ñun bu nu fàtte Ismaïla ak baayam ba mu koy bëgg a reen bu nu ko fàtte ndax yàlla tàbbal noo àjjana kon fii du dëgg mooy li may wax fii du dëgg li fi àqam moom nga koy jox rek waaye du tax nga gëm ci dara ooy dellu seen kër booba yàllaaw mu boole leen ñu tegoo ay bant ngir bëgg a set bopp dee ba ñëw dal ca Abdullahi yàllaaw keroog ndeyam jooy na jooyoo xam ni ëpp na xel Fatimatu bintu Amrin gëm na yàllaaw keroog la woo ngir Bani Maxzum yi jépp ñu ñëw ngir bëgg a jot doom ja Abdullahi yàllaaw téeméeri junni la xeetam wépp dal di sasoo ci naaga bàyyam sasoo ay junni yàllaaw ba nga xamante ni bi nag mbir yi yàlla képp moo fi sës ndax bopp dee ba dal ni ci Abdullah dañoo woo seen giir gépp nag Bani Maxzum ñépp ñëw ngir bëgg nu ñu neexale buur bi subhanahu wa ta'ala ndax yàlla lu ko neex def te it bëgg leen a wan ni mooy yàlla moo tax mu dogal loolu yépp ñu leen seetaan ba xam ni ñuy def de bu ko neexoon du ko jaarale foofu waaye yàlla la neex ba dee ba dal ci Abdullah te Abdullah moo war a jur yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye loolu yépp yàlla ci xereñam wet gu nekk rek lay jaarut jaamu léegi famille bi yépp nag dal di sasoo ci ay giléem lu mat téeméeri junni ñii sasoo ay junni ñu dem fa Kaaba ga nag di ñaan yàlla ngir bañ a rey Abdullah te suñu borom tëbul tëb rek dal leen di may la ñuy ñaan ndax fii mi ngi fii wax ni ñu dem fa Kaaba ga déey ak yàlla ngir bañ a rey doomam ja yor leer ga Abdullahi yàlla bur yàlla wax leen ci njéeméer foofa maa amee kun sab atte dee su ko tebbat dog na yàlla foofa da leen a tànqam la ñu daldi dem nag dem yàlla foofu dafa gàntal ni sama atte kenn du ko tebbat ñu daldi dem nag ni kon rey koo fi sës ñu daldi dem nag tëral ko Abdullah ba koy bëgg a rey par ñu woolu nag menn mag mu tudd Akramatan mu ñëw ni leen nañ dem ci làbbeb Sàmba laaj ko ndigal moo tax xam-xam moom dafay ñaar xam-xam xaqiiqatan mooy xam-xam bi nga xam ni leer la waaye bokkut ak xam-xam boo xamante ni bi rek da nga koo jàng ni boo jàngul doo xam dara wala ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam bi Jibril di ñëw ci moom xamul dara du ko ne jàngal iqra daf ni ko musuma jàng xaw ma dara waaye xam-xam ba ko suñu borom sant subhanahu wa ta'ala ngir mu xar dënnu Muhammad def ko ca loola mooy xam-xam keneen ku yor xam-xamu leer itam ca xam-xam booba la jóge ba ci xam-xam bi ñuy tuddee hikma waaye xoolal làbbe yi nañu amee woon xam-xam waaye loolu yëpp da nga koy indi ci wala xadd karam naa bani aadama ji sëriñ Xaadim boo xool yàlla doomu aadama la fonk mu ni leen nañ dem ci làbbe Sàmba laaj ko ndigal moo fi wax ak yàlla bil asrar yàlla làbbe buy wax ak yàlla mu ne keroog la mboolem Quraysh dellu jóg wari fas ñii war giléem ñii dawal jëm Saam ñu dem fanaan wax ak làbbe ba bàjj ba jóg géey ak boromam ngi leen bëgg leen dem leen te sàkk sarax bis bu nekk ngeen rey fukki giléem ba mat fukki fan ngeen ñaan ñu dellu Màkka def noonu bis bu nekk ñu rey fukki giléem ba mat fukki fan ñu dellu fa Kaaba ga ñaan yàlla nangu taab làbbee leen ko digal moo tax nag le mouvement mondial pour l'unicité de Dieu dàqul chrétien ndax gisoo ñi nga xamante ni bi dañuy nekk catholique ba ci yàgg ñu ñëw ci diine l'islam xam nga lu ko waral ca nangu démb ga la ma waxoon ca ruux ya ca nangu démb ga moo taxoon bu ñu la bindee ci leer ala kulli alin ci leer ngay mujj Serigne Touba wax naa ak ñoom fu ne ci leeral fu ne wax naa ak ñoom ci leeral
tey nag Serigne Cheikh papa yi kii dafa am lu mu wax barki Dembo Ndiaye nee na Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul dafa wax Seydi Hadji Malick ñu ko réew mii di Sénégal lépp ci l'islam bi lay mujj moo lellu méngoowut ak li Serigne Moustapha doon wax fii léegi lu mag ñu wax démb boo ko dee xool ci tey rek gis lu ko nuru lu ñu wax démb rek boo xoolee ci tey gis lu ko nuru nii bu dakkul te itam du mën a dakk ndax yelu ak biral rek moo fi am te l'islam dafa am doole ba nga xam ni biral ak yelu la yemale lu ci nekk day dal l'islam biral ak yelu la yemale lu ci nekk dafay dal fa mu jëm dara du ko mën a dogale bu ñu ni woon benn stade kenn dutu fa def yii kon ci la ñuy gën a xamee nag lan mooy doolee l'islam waaw bu ñu ne woon lu ab stade léegi fo rek lañ fay def kenn du fa tudd yàlla kenn du fa tudd yonente bi nañu ko wax seet li leen l'islam di woon bu ñu ko waxoon waaw Serigne Touba wax na ko tubaab yi nee na leen dara taxul ngeen may yóbbu lu dul leerug l'islam ngeen bëgg mu fay te au contraire kanam rek la jëm waaw yéen li ngeen nekk mooy fay ba ne kamaj waaye l'islam di jolli waaye nag war na noo gën a góorgóorlu li nu wax sànq c'est rare sax ngay gis c'est très rare ngay gis dem fekk xare yu ànd seen bëy ci seen biir da caa joox rek waaye boo taxawee 5 minutes mu génn coggalu xar nga seen bëy ci biir toogal tuuti xool rek du fa yàgg du place am coggalu bëyit noonu doo seen xar ci biir du dëgg ndaw waaw léegi war a ànd ba noppi te àndoo wax naa ko léegi ñi dul jullit ndax kenn gis na ñuy xaajaloo ñi dul jullit kenn gis na ñuy xaajaloo fullaa ci des fulla waaw leneen la ca des mooy ñi nelaw ni duñ yeewu te mag Serigne Moustapha nañ leen yee insha allah ba ñu ñëwee ci kaaba gi nag def li leen làbbe bi digaloon moo tax buur bi subhanahu wa taala lu ko doomu adama sant doyul ñu ko Serigne Khadim doon waxe léegi waaw ci làbbeb Sàmba lañ dem laaj ko ndigal mu dem déeyoog yàlla wuyu ko te ñoom xam nañ ci seen xam-xam bi leen yàlla jox ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Abdullah moo ko war a jur xam nañ loolu waaye nag mën a guñoo wax ni bu Muhammad juddoo lépp lu mu wax ni yàlla ko wax dinañ ci ànd wala duñ ci ànd loolu egg guñ ca pour ñoom léegi nag ba ñu demee fa Kaaba ga ñaan yàlla nangu nag ñu dal di indi Abdullah nag tëral ko fañ ko tëraloon solal ko nag mbooleem yére addumaan sangaat ko cangaat yi yeey amul ci arab ku dul ci xeeti Bani Maxsum Abdul Mutallib bégal waa Makka ay fani fan ci xeeti ñam ak yu ñuy naan foofa yàlla suural amini ma na dib rek lamina ji waxari milan jërë Quraysin Banu Maxsumi jépp di way ngir sant yàlla ci Abdullahi yàlla keroog la labbe bu ñuy wax Daniyal defu ñam dem tooke ñam wa ñu yot waa Makka yàlla ñu ubbi ñam way fexe mus ñam wa wax
ci lu biir ñam waa ni leen foofa dañ maa tookee yàllaaw keroog la xar baaxi yonnen tàmbalee na saxal pexem yahud yaba tey duñ ci lu yàllaaw lii tax ñu tudde arwi yàllaaw karen di woon maam ja Ismaahila xarma taxaw moo dellu ñëw teri Abdullahi yàllaaw lu yàlla def loo ko bañ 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 xasal dana am lu mu dogalut soo ko dee jéemu xam ni doola suural amiin ma amiin ji wa xarri amiin lu yàlla def loo ko bañ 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 xasal dana am lu mu dogal soo ko dee jëm xam ni doola suural amiin ma لمن جي وغر واعترى نظريها المصطفى كرما دهرا بعرف شديد منك يلاو وصلينا بتسليم عليه به ورائه روح بريهان يلاو déglul ma wax la ba bàyyeb Mustafa ba amee kem ñitti at ca Xuraysin siiw na yàllaaw réew yépp dagg di ko xemmam Makkata ki Yaman waa Shaama ak Ruuma ak waa Siina yàllaaw Hindun wa Salma wa Layla fépp ndaw si arab xëy nañ di neexal si Abdullahi yàllaaw mu dégg leen daldi dem baytul muqaddas ngir pexem jigéen a tëjoon Yuusufa yàllaaw ngir Makka daanañ ko woo bis naa ko Yuusufa far ngir taar ba ak leer ga ak sempal ga yàllaaw ca yoonu Shaam la ko wax bin bàyyi Aminatin gis muy defanteeg Ayuba balaa bee yàllaaw moo rendi labbe ba dóor mbooloo ma dàq ñu daw mu doon ngànnaay ya jox waa Makka yàllaaw keroog la wax bin giseek soxnaam sa baratuhu ñu may ko Aminatin lillahi yàllaaw lisaanu xaal dal di wax foofee ci lammiñu kun bi izni rabbal wara may leen ko yàllaaw baqin min fatatin wa hiya Aminatun rasuli abil batuli yàllaaw baqin min fatatin wa hiya tahiratun tuuba liman habbaha lillahi yàllaaw keroog la dal di rañaan dem Makka tàggu woo baay ba ndey ja ak mbokkam ya yàllaaw suural amiin amiin ji wa garam Abdul Muttalib woo waa réew ma mépp ñu dem ca réewi ab tax ngir ñaanal ko yàllaaw ñu fab yére yi baay ba ak maamam yi jox ko mu sol mbooloo ma sàng ko leer gay jolli yàllaaw ñu dem giseet bokki wax biñ bàyyi Aminatin ak Barratun ndey ja ak waa réew ma yàllaaw bisub dagaan ba
Abu Taalib la bàyyi ba digal mu xutba mbooloo ma toog tey sant Yàlla bàyyam nangul kekeroog Jibril wax na ca kaw di xutba jëm asamaaw mi dégg Yàlla waa sidratul muntaha ak waa arash di sabar wal huur wal duur wal wildaanu Yàlla waa sidratul muntaha ak waa arash di sabar wal huur wal duur wal wildaanu Yàlla nit ak juróom ñetti fan lañ wax di aljuma far ci maamu koor lii la mawlid wax fa Yàlla keroog jigéenu Quraysin ñépp dañ nit a sax ñaa wopp ñaa faatu ngir xemmem ko Yàlla keroog Xutaylatu xaw naa faatu ngir rek bëggoon leeru Muhammadu Abdullahi Yàlla mus naa dikkal baay ba ci fan jox ko junni buron diggante xaalis wurus ak jaam ya Yàlla day bis bisi jooy di xemmem taar ba naa ko sarax waay jël ma Abdullahi Yàlla guddi keroog lañu waajal soxna Aminatin jébbal ko sangam ba Abdullahi Yàlla keroog la ajjana waaj nit jànq sol la mu am duniyaa ci ndox mépp saf lem wóor na Yàlla Minatu mi nga xam ni mooy way juramu jigéen bi ñu koy jébbal Abdullah mi way juram wu góor la sëriñ bi wax ni àjjana dafa waaj nit jànq sol lu mu am kenn ku tax àjjana di waaj adduna itam ndox yépp géej yi am xorom ak yi ko amul ak ndox yépp yépp a saf suukar moo tax kenn du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam jox naa la man sama xol bi sama trondoy waaja nabiyun laay ku ñu bind yaa tax Muhammad ku ñu bind yaa man ku ñu bind yaa rawee sama trondoy waaja nabiyun laay mi njëkk fi ñu màggal Seydina Muhammad ahlal jinaan yi mu bawoo nabiyun azimun xadri bil haqq mursala sama trondoo leen gën yaa leen gën yaa leen gën yaa leen gën yaa leen gën joojo waay nabi nasimun xadri bil haqqi mursalu walu di njol ma kay waaja muskaana tiflan wayo ya rasulallah falilahi min walakul hamirun lirshadi ibadi walay njol ma kay waaja ya rasulallah daxara baksan wawa fadlan muxaddamo minal ñaxdaay bal ci joojuwaay bal minal shakramu joojuwaay njol ma kay waaja minal abyaxnaay bal ci joojuwaay bal bu yaxamu jamilun jalilun fil xulubi muasamoon ñëpp def ni ñu màggal Seydina Muhammad ya rasulallah ba ñu ne la na nga tànn yaa tànn baytalaay tànn Makkaat Medina bayti Maamur ak Saam ridwaan mooy sa bëgg nekk moo di saytu say doom yépp soxna Aminata baax jural nañu doom dootu mel ni moom ba mukk mu kee sayyidul awwalina wa sayyidil aaxirina sama doom doy waajaay njol Makka gore ba lay siburu si jërëjëf moo tax nag mu ni ba ñu jébbalee soxna Aminatu Abdullah bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yàlla yabal Jibril mu dem ci pays yonnen yi fab seen mbóot yépp maanaam yonent boo fiy dégg la di ay mayam ña ngi ko joxe
ci may yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seeni qualité ñoom ñépp ci ay qualité am la jóge looloo tax mu lépp leen ci fépp moo tax mu ne médaille maam sunu Ibrahima médaille yam daan laxasoo lañ tekki jox doomi Abdullahi yàlla làmmeñu yaaramu Ismaila ak xalamam ak pensem dul kifri lañ rekki jox xejjam ba yàlla Ayuba muñ gam amoon ak taar ba Yuusufa am lañ boole jox doomi Abdullahi yàlla Ayuba muñ gam amoon ak taar ba Yuusufa am lañ boole jox doomi Abdullahi yàlla Yaquba cantam ga ak da dug Masiihu ga woon lañ boole jox doomi Abdullahi yàlla bu ngeen gisee ñaare ñu koy benn bennal di leeral wolofal du ñëpp koy dégg wolofal du ñëpp koy dégg bu ñu ko wolofalee nii ci woy yi am na ñoo xam ni dinañ dégg woy yi nii waaye du ñu xam sax wolof yi lu mu tekki moo tax benn benn yi ñu leen koy tekki Daawuda baatam bu neex baat tedd gay gañu na Isa la jagleel rasulullahi yàllaaw nguur ak Suleymaan ga ak sañ-sañ ba fab na ko jox Muhammadun doomi Abdullahi yàllaaw Muusa da doon jéema dee yaaka yàlla woo ko ñëwul Jibrilu woo doomi Abdullahi yàlla suural amiin ma amiin ji waxal maamam yu baax yi yëri zahir ya ñoo ko jago Muhammadu sol yëri baatin ya yàlla عطر ضريح المصطفى كرما دارا بعرف سزين منك يلا صلينا بتسليم عليه به وراه روح بريهان يلا هذا محل القيام لوجوب تسليم على خير الأنام السلام عليك يا زين الأنبياء السلام عليك يا أتقى الأتقياء السلام عليك يا أسفى الأسفياء السلام عليك يا أزكى الأزكياء السلام عليك يا أحمد السلام عليك يا محمد السلام عليك يا طه السلام عليك يا مميز السلام عليك يا ماهي الأوزار السلام عليك يا صاحب الأنوار السلام عليك يا ماهي الذنوب السلام عليك يا جالي الكروب السلام عليك يا خير الأنام السلام عليك يا بدر تمام السلام عليك يا ضوء البصائر السلام عليك يا بحر الذخائر السلام عليك أيها المشفع في القيامة السلام عليك أيها المضلل بالغمامة السلام عليك أيها المتوج بالكرامة السلام عليك يا خلافة التهامة السلام عليك يا حسين الصفات السلام عليك يا صاحب الهبات السلام عليك يا ركن الصلاة السلام عليك يا داعي الفلاح السلام عليك يا نور الصباح السلام عليك يا رب السماء السلام عليك يا خير الخلائق السلام عليك يا أفضل كل ما